تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. xale yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen masawu yi waxtu wu ne rek ñun dañuy gën a yéemu wax ngeen dëgg ndax ñaari at yi li fi doxoon ba taxoon na ba lii amul te ñaari at yooyu li fi jaar mën naa fexe ba dara dutu am kon su fekkente ne ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ndokkeel ni ma ko waxee léegi dafa mel ne mbir yi li ci nekk neexutu la joxañ maanaam di wax nit ki lee ak lële waaye lu teew la ba noppi yéen ñi di ay ndaw ñu ngi leen di nuyu seen waajur di nuyu tamit seen ñi nga xam ne ñeen leen di xamal seen jàngalekat yi ak saa yi xëy na ñi ci nekk ñëpp nag diggante jàngalekat la ak kiy jàngale la damay wax ne diggante boobu ñaar ñooñu seenub ànd mësuñoo tàqalikoo sax waruñoo mën a tàqalikoo sax waaye seenub ànd it mën naa bañ a yomb ci am façon bii ngeen ko defee ndax du ngeen tàqalikoo ndax ñoo leen di xamal yéen it yéen leen di ci ñoom ngeen di xamloo kon du ngeen tàqalikoo waaye daje bi ngeen mën a daje nag ban demee nii kooku la koy mën a lëkkale leneen la loo xam ne yéen sax xëy na du ngeen ko xam mooy lépp dafa jëm ci yàlla rek ak lu baax ak sëñ Tuubaa ak nit ñu baax ñi wax ngeen ko léegi dégg ngeen léegi bi may wax ci université bi def na xale yi ku xas dugg ci ci cours bi làkk ba ngay làkk sax bul ne moom laa bu la neexee nag nga wax ko waaye wax na lii laa de sax day niru ne ka ko doonul am ngeenu tàqalikoo te defe naa ne yéen ñii tamit bu fekkoonte ne da ngeen a gis ci ñun ne waxtu bu ne dañ leen di xëcc jëmale leen ci suñu bopp defe naa ne am na loo xam ne du ni mën a demee ñun ñëpp xam nañu bu baax kon li nu boole mu yàlla rek ak yonent bi liñ leen di xëcc nag mooy loo xam ne bu ëllëgee yéenu neen la amu ci dara loo xam ne xaar nañ ko ci lu dul yàlla waaye dafa mel ne it xam ngeen ko yéen ndax nii ngeen nekk ci seen aas bii ngeen toll di ay ndaw ak nii ngeen mën a àndi bokku leen ay dëkk yu ngeen dëkk léegi laay wax ne dafa am lu ñuy xaajale al ilm wa diin wa saqaafa wal xadaara wal badaawa dafa am loo xam ne bu njëkk liñ kañ koy wax du jàggi ne dëkk ba mu ko dëkk ndax ñun ñi ñëpp ci loolu lañ àll la ñu nekk wante jikko ja a tax ba fu mu dugg la mu fay duggee mooy jikko joo xam ne kenn mënu ko dugg ci biiru nit njaay àll rek koy mën a ànd seq loolaa taxoon ñuy wax loolu kon yéen su ngeen tolloo fii di ay ndaw nekk ak seeni kilifa nekk seeni waajur toll ci jàng nangoo jàng yàlla defit fii ngeen ko defee fii mu toll ñun ñii sax xamuñu ko ndax bu fekkoonte ne alal la koy joxe amuñu alal ju ko def bu fekkoonte ne ab baat la wala dara ji amuñu ko waaye yàlla ci boppam moo ne ci biir te kon mbiram la kon ñun aar ko ak sàmm ki lañ ci nekk sàmm daal sàmm lañ ko mën a waxee waaye aar sax ki koy def moom def na ko mën a ko loolu kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax di leen ci gën a soññ ngeen xam ne fii ngeen doon dem bu njëkk ak fii ñu toll ku ne xam na ne man ngeen a bañ a soxlaale ci kenn fenn dara ndax fépp foo xam ne nit daana ko dund waxtu wu ne dañ ñuy wax ne xëy na fi mbir mi toll am na luñ sos mu am téeméeri at wala lu ko ëpp sax te duñu fi toll waaye fekk na xëy na la tax ñu di ko sos dëdul yàlla daf caa nekkul waaye bu fekkee lépp lool la kon
mënta dellu ginnaaw. kon na ngeen góorgóorlu te xam ne Al Azhar bii ngeen nekk ak jamia bii ñu nekk jamia Cheikh Ahmadou Bamba bi li tax ngeen mën a tàmbalee di dal fii ba ngeen di mokkalal seen bopp ne ci liñ koy waxee loolu amul sax bariwul sax amul sax ci àdduna wala ba xaw ma ko tàmbalee di jàng ci sa ndaw di dem di yéeg ba egg fa ñëpp fa muy yem kooku loolu yéen la ko yàlla defal. ndax université kat wax ji yomb na waaye yóbbul rawatina nag université bi ni mu doomee nga xam ne nit ki mën naa tàmbali fi muy tàmbali am ñi am certificat ñi am brevet ñi am bac ba ñu am seen licence ba master ba seen doctorat loolu bariwul amul xawuñu ko ci àdduna fi ci am. loolu li muy firi mooy jikko ji ngeen di am chance la ci yéen ndax fi nga dalee ba màggee fi génnoo ko kooko lañ la fa jëmbat loolu ngay mën a jikkoo te fii li fii tax nit ki ñu di ko fi sal mooy mu nekk nit waaw bañ a nekk dof ñu bàyyi ko ak boppam mooy teg ko yoon bi nga xam ne fii la war a aw ne ko demalal sa bopp. loolu ñun moom la ñu seq ak yéen ba tax na dafa mel ne loolu it da ngeen buñ leen ko gën a xamit gëw ma ne noo leen ko sax gën a xam ndax lii da koy wane kon na ngeen góorgóorlu bu baax te xam ni école fii ñu nekk ci Azhar ngeen daan jàng ba am seen certificat am seen BFM am seen bac mën ngeen a jàng ba fa ngeen bëgg a yem ngeen yem ko kon góorgóorlu leen jàng te mbooleem ñi jot a génn ci liggéey bi ci université bi amu ci kuy taxawal am na ci ñoo xam ne sax ñu ngi nii xalaatuñu toog di xaar ku leen liggéeyloo dara dañoo bëgg a yër seen yi fi bopp te am nañ xam gi am yar bi am diine ji lu gën a jafe loolu yombul kon su ngeen góorgóorloo rek ñii fi am diplôme licence yéen ak ñoom fa ngeen jëm foofu rek la kon góorgóorlu leen ñi ngi sant bu baax it nag seen sëriñ yi ñuy jàngalekat yi ànd ak yéen di sant bu baax it waajur yi ñu xam ne ñàkku leen seen doom fii kat kenn du fi ànd ak doomi jàmbur di ko féefati ne ko ñëwal ci man déedéet ku fi ànd ku fi nekk ku ne kenn doon la tàggale ak say waajur te danañ la xam loo xam ne boo man bu fekkoon te yàgg sa waajur képp la boo ko ci dee mënal benn boo jógee fii da nga ko mënal fukk te doo ko gàntu la ti mukk te loolu moo tax ñu am rafet jot ci yéen na ngeen ko xam nag te it jàpp ko bu leen bokk ci xale yi rek bokk ci xale yi booy lu ne nga ne xale da koy def waaye dama koy weesu loolu ku leen ko wax waxul dëgg lépp loo tàmm ci sa ndaw di ko def boo demee ba mënatoo ko it te tàmmal nga ko ci sa ndaw sa xel du ci jóg te doo mën a def lu dul loola te dootoo ko mën bu ko defee nag nga am natt boo xam ne doo am fu ngeen di tàggaloo ba àllaxira rek yal nañ ci yàlla musal kon góorgóorlu leen jàng góorgóorlu leen jub góorgóorlu leen topp seeni waajur gëddëglu leen déglu seen ñii leen di yar mooy ñii leen di jàngal ndax jàngale kat kenn amul pay ku dul yàlla ni muy jikkoo rek nit mënu koo doon nitu kese mënoo doon ak jàngalekat fokk yàlla day roof ci yow mooy loo xam ne daf la ko sas ndax yonente yi kat yàlla da leen daan du jàggee ne fu waay jóge rek nekkum yonent du ab candidature moo la ci tax doon du ab juddu ba rafet moo ci doon tax doon nit yàlla da koy tànn fekk qualité ya nga ko tànn boo ko toppee ba muy def ak yonentam ba muy jeex kenn du ca gis luñ koy xebete kon da ko daan tànn du ko jóge rek mu jóg ne la yow mi mën ngaa wax mën ngaa dugg fee ab yonente ngay doon déedéet yàlla doo xam noonu kon góorgóorlu leen ba fexe ba li ñuy bëgg ci yéen jàngalekat yi ko bëgg ci yéen nu bëgg ko ci yéen seen waajur bëgg ko ci yéen yéen bëgg ko ci seen bopp mooy nekk nit xam la nga war a xam nekk ci la nga war a nekk tey sa diine loolu rek la kon nag sunu xol seet na bu baax xëy na man sax damaa defoon ne ren bu ngeen ko def ndax waxoon naa ko Cheikh ñoom ndax dañoo defoon ne bis mi dina xat waaye dafa ne lii tamit baax na ci ndax ngeen ñëwit xam baax na ci xam naa ne xëy na mënatoo leen koo defandoo benn yoon waaye man ngeen a fexe ba dëkk bu nekk di jéem a organiser sax buñ demee ba man ko benn bés bu kenn ñu fexe ba dajale ab oto ña fa nekk daal di xëy dem visite ji ci université yi
visite ji ci jàngukaay yi rek xam la fa ne dana la sawarloo dana tax nga xam ne fa nga jëm fu leer la. loolu tamit nii ngeen def tey di jël seen oto di jël seen ñaari dërëm di ci def am la fexe leen ba kenn ku nekk fa gox ba nga nekk xale ya fa ne ngeen di fexe léeg-léeg bu ngeen ko waxee ñii danañ ko organiser ñu mën leen yóbbu Dakar ngeen xool université ba yóbbu leen Bambey ñu indi leen fii ngeen gën koo wër yóbbu leen Ndar waaw te dañ koo bëgg a yaatal ba gox yu bari yóbbu ko fa kon daal ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant yàlla na leen yàlla sàmm yàlla na leen yàlla jubal yàlla na leen yàlla may xam-xam bu ànd ak ndam ak xéewal sàmm leen sàmm seeni waajur sàmm itam seen ñi nga xam ne ñoo leen yore seenu njàng yàlla aar leen ñoom itam dimbale leen ñu ngi leen di sant bu baax a baax dëgg yàlla ñun li bett nañu lool nañu waaye góorgóorlu la rek waaye li ñu gis nii yéen ëllëg yaakaar naa ne yéen a mën a régler problème bi nekkul problème mu xaalis de économie mais problème mu moral nit la waaw nit buñ demee ba ngay dégg loo xam ne sax da nga naan ndax li nit la te waaye yàlla doon na ko ulaa'ika kal-an'aam bal hum adall yàlla day wax ne dem ba misaal ne kooku de comme bétail la waaye sax moo ko raw moo ko gën a réer kon loolu mën na nekk man nekk na kon nag yéen li leen di xaajaloog bàyyi ma ak bétail yi mooy ngeen nekk nit nag mënoo koo nekk te xamoo xamit mënoo koo def te xamuloo ki lay xamal da cee am solo lool ndax jàngalekat du tëgg nag ko xam rek mën koo def nit mën naa xam ba noppi te du tax mu mën a jàngale ndax lay qualité yi nekk ci moom pour mën a jàngale du ca nekk te bu boobaa mën naa yàq sax nit ki nit jàng na ba noppi gën a yàq ko jàngul kon yàlla na leen ci yàlla musal kon ñu ngi leen di sant bu baax xale yi ñu góor yi ak ñu jigéen ñi góor leen xam seen bopp waaw bu leen dugg ci lu ngeen war dugg bu leen kat mën a yóbbaale ci lu ngeen xamul bu leen dem fu ngeen wati dem bu leen toppit ku ngeen gis déglu ko dañ leen di jàngal te liñ lépp lu ngay xam ne gisu leen ko ci ñi leen di jàngal ku leen te woo tamit man gàntal leen ko xam ne loolu bëgg a yàqal loolu da ngeen koy bàyyi xel ku la dogalee ku ne bëgg la bu la bëggee xëcc ne la wàccal yoon beneen yoon a nga ne bu baax lànkal parce que yoon bii ngeen jaar mooy yoon bi kon yàlla na leen yàlla dimbale bu baax a baax ñu ngi leen di gërëm ñoom sëñ Mbacke Cheikh Mbacke di leen sonn ngeen waaw guddeeg bëccëg yéen i nga xale yi fu ne ngeen di fa dem waaye nag yàlla rek ngeen di liggéey ki ngeen di liggéey xam na ko bu baax te moo leen may kàttan gi sax parce que ni ngeen di doxee ku doxul te yàlla tax mënoo ko loolu moom ku ne xam na kon nag yéen itam nekk leen ci wow yoon boo rek am solo jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf. تركت ما كان لي